tey ñu indil leen ñeenti secret ñaari jëm ci wàllu ubbeeku ak ñaari jëm ci bayra lépp ci xaatimul xalq ak njariñ. maa ngi leen di ñaan ngeen abonné tey aimé vidéo yi su ko defee lu ñu dugal ci xam-xam rek ngeen mën koo jot. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu topp di ñu bàyyi xel ala kulli xaalin ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaara ñu ngi leen di ndokkeel di leen jaajëfal ci topp gi ñu topp ñaan subhanahu wa taala mboo ñu defal ñu àdduna ak àllaaxira ala kulli xaalin seen jotaayu asraar ki leen koy defal di seen mbokk Sëriñ Mamour Sylla Firdawsi Asraar. tey nag dañoo ñëw ak yéen ci jotaay bu am solo muy jotaay boo xam ne dañ leen jox ñeenti secret yu jëm ci wàllu ubbeeku, ñaari ci wàllu ubbeeku yeneen ñaari ci wàllu bayra lépp nag ci xaatimul xalq bi lay àndal muy xaatimi dëgg-dëgg bi nga xam ne mooy dëgg-dëgg xaatimul xalq te mooy murabbaax bi incha allahu taala. kon ñëw leeral leen sirru bi njëkk nag tey mooy sirru bi jëm ci wàllu ubbeeku dafa leen tarjumaan ji noonu képp koo xam ne bëgg na am ubbeeku ci wàllu xaalis ak wàllu alal yi incha allahu taala ak sarixatul ijaab ak itam lépp lu mu bëgg rek yoon wi ñu indi lépp loo bëgg mën nga koo def donte nag xam ne am na ci ñum siiw waaye nag xam yoruñu dëgg-dëgg xaatim ba wala ni mu gën a bii nag yoon wi ñu la indil bu njëkk bi ñu indi ko mooy da ngay bind suratul fatiha ba'da kulli aaya nga bind la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun boole ko xaatim murabbaax bi bii nag moom lépp loo bëgg rek defal ca saafara sa sangoo ko noonu dong nag dafa baax ci wàllu ubbeeku ak noonu ma ko waxee ci tarjumaan ji ak ci wàllu alal yi incha allahu taala. waaye nag bu fekkente ni da nga am benn bëgg-bëgg maanaam loo bëgg lu mu mën a doon rek bu doon jasneer wutal dagg di jasneer def ci biir bu dee xaalis wutal bi 10 000 def ci biir incha allah dana la yomb lépp loo xam ne jël nga ko def ko ci biir rek incha allahu taala loolu dana la yomb yaa xam sa bëgg-bëgg lu mu mën a doon rek nga jël loola def ci biir yaa xam sa aajo mañ leen nag xaatim murabbaa bi nag moo nekk nii xaatim bi moom ngay boole daanaka nag sëru ñu joxe yëpp tey daanaka xaatim bii lay àndal mënees na ko waxee noonu xaatim bi mooy xaatim mu dëgg-dëgg la xalq xaatim bi nag xaatim murabbaa la te xaatim bu barkel boo xam ne incha allahu taala képp koo jëfandikoo da nga ci gis tawfeex mi ngi jàpp nag 4738 murabbaa bi foo ko wàcce 4738 te loolu mooy àndal dëgg-dëgg ci la xalq bi kon ñu indi leen beneen secret incha allah. maa ngi leen di ñaan ngeen abonné tey aimé vidéo yi su ko defee lu ñu dugal ci xam-xam rek ngeen mën koo jot. kon ñu ñëwaat ci ñaareelu secret bi nga xam ne moom itam xaatim bi ma leen jox sànq lay àndal ba léegi muy xaatimul xalq bi ñoo ngi ci joxe sirru yi mën a ànd ak moom ma leen njëkk a jox nag ci wàllu ubbeeku la jëm waaye boobu la ma ci fàtte leeral nag mooy juróom-ñaari fan lañ koy sangoo ngeen bàyyi ko xel da nga koy dàkk ci adadu aaya fatiha yi muy juróom-ñaar kon ci juróom-ñaari fan nga koy sangoo incha allah. bii ma leen jox ni nag wuti nag boobu lépp loo bëgg rek dañ koy def ca saafara sa boo ko defee suñ borom boobu xos la daal boobu mooy xosoo la xalq fàtte baa nag la xalq ak xaatim bi incha allah. léegi bii nag moom incha allah ci wàllu ubbeeku la jëm ci wàllu warsak incha allah ak xaalis moo tax ma def tarjumaan man arada an yajida risqan waasi'an wa yajida al fatha wal fidda wal amwaal wal arsaq wa tasil umur wal qabul falyaf'al haazal kayfiya képp koo xam ne bëgg naa am ay yajida googu maa ngi juum def mi ngi mel ni balaa def waaye damaa juum yàlla képp koo xam ne bëgg naa am wërsëg bu yaatu ak ubbeeku ak xaalis ubbeeku ci wàllu xaalis ak mu am taysirul umur incha allahu taala kooku nay def secret bi may bëgg a wax ñëw ak yéen ci secret bi. sirru bi nag moo nekk nii dafa am ay sew-sew nag yoo xam ne lu mat a ràññale la sirru bi tak tub sootu sarax da ngay bind sootu sarax maa de kulli ay xam nga bee suratul fatiha la wax nañ suratul fatiha boobu nag mooy xusu la xalqu lépp loo bëgg defal ci biir saafara sa incha allah am na koo mën a def juróom-ñaari fatiha ba pare doo indi xaatim ba boobu moo ëppati doole mais benn fatiha rek ba léegi baax na incha allah fatiha ba nag la xalqu ngeen bàyyi ko xel mais bii nag bii nga xam ne ci wàllu wërsëg ubbeeku la jëm da ngay bind suratul sarax ba'da kulli aaya nga daal di def aaya bi la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walaakinna aksara naasi laa ya'lamuun nga daal di koy def ba alam nasra bi àgg nga def ko noonu ba alam nasra bi àgg boo alam nasra bi àggee nag nga daal di indi xaatim bi nga bind xaatim ba boole ko lii sangoo ko juróom-ñetti fan ndax alam nasra juróom-ñetti aayaat la ngeen bàyyi xel sew-sew yooyu balaa jumte di leen gàllankoor lii ñu leen jox day ay secret yoo xam ne yow mi jàng ba sori daanaka dana yomb lool woyof lool ci yow waaye allahu akbar
képp koo ko defal boo ko joxee rek dana daal di xam ni lii nga ko jox ab sirru la ndax da koy jëfandikoo rek gis ko incha allah ci barkib alquran ci barkib màggug alquranul karim tax naa wallahi azim lii ma leen jox nii lépp man mii ci sama jëm bopp mën naa koo jëfandikoo doy na ma doy mën koo jëfandikoo moo tax ma leen koy jox képp koo xam ne doy na sama xam-xam na jëfandikoo sirru bii ma la jox tey sirru yi li ci neex mooy day ay sirru nuuraan yi yoo xam ni amul daray sobe wala dara loo xam ni lu nu turu jinne la wala yenn tur yu ci ànd lépp alquran la allahu akbar kon mi ngi noonu ñu wax na leen nag ñaari secret ubbeeku ñëw ak yéen yeneen ñaari secret yoo xam ne ci wàllu bayra loolu la jëm mooy yu wute incha allah. maa ngi leen di ñaan ngeen abonné te aimé vidéo yi su ko defee lu ñu dugal ci xam-xam rek ngeen mën koo jot. mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci yeneen ñaari sirru yi nga xam ne moo jëm ci wàllu bayra muy ñaari bayra yu wute nag incha allah. sirru bi ba ngeen gisee li tax ñu def ci sirru qulubul xalaa'iqi mahabbatan li jalbi naas wa qulubihim incha allah. sirru bi jëm ci bayra la waaye boo xam ni bayra boo xam ni day tax nit ñi sopp la daal pour attirer les gens waaw bayra la boo xam ni dafay attirer doomu aadama yi ñu bëgg la incha allah bokkut ak bala nga xam ne indi mbooloo nañ ko leeral bii nag sirru ba am solo la mi ngi noonu da ngay bind la xalqu ngay bind gannaaw bu ubbee fatiha nga bind la xalqu samaawaati wal ardi akbar min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun yaa ngi koy bind ci 99 mooy juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent téeméer bu manqué benn mu koy bind ba pare nga indi aaya alquran bii di walaqad hammat bihi wa hamma biha nga bind ko ñaar fukki yoon tamay adadu badduhu moo tolloog tam wadudu moo tolloog tam haadi boo pare nag ñett tur yàlla yooyu nga xam ne moo tolloog moom muy badduhu wadudu haadi nga bind ko moom itam ñaar fukki yoon waaw waxuma aaya bi nag moo tolloog badduhu wadudu haadi maanaam wela wax ñaar fukki moo tolloog badduhu tolloog wadudu tolloog haadi waaw balaa ngeen am jumte boo pare nag nga boole ko ak xaatim murabba bi moom juróom-ñeenti fan lañ koy sangu yu toftaloo incha allahu taala xaatim murabba bi ngay booleel wax naa ne moo nekk nii mooy xaatimul xalq bi ba léegi sirru yi ñuy joxe ñi tey yëpp ci vidéo bi xaatim bi lay àndal mooy xaatim la xalqu samaawaati wal ardi akbar min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun tama leeral ko sànq wax leen ni mooy xaatim bi gën a mat ñun ñi ci sunu adat muy 4738 foo wàcc xaatim bi loolu lay jox kon ngeen bàyyi ko xel incha allahu taala ñëw ak yéen ci beneen secret bi. maa ngi leen di ñaan ngeen abonné tey aimé vidéo yi su ko defee lu ñu dugal ci xam-xam rek ngeen mën koo jot. kon mbokk ñu ñëw ci secret ñeenteel bi nga xam ne mooy secret bu mujj te jëm ci wàllu bayra tama wax leen nag bokkul ak bayra bee bi ma njëkk a joxe ndax bayra boobu ci jëmmi nit ki la nit ki nga xam ne dafa bëgg te ni bëgg koo sopp jëmmam daanaka ci loolu la gën a dox mais bii nag bayra la boo xam ni bu dee koo xam ne dafa bëgg mbooloo wala kuy jaay te bëgg sa barab nit ñi dafa ñëw lu bari incha allahu taala boo jëfandikoo sirru bi suñu moom dana la ci defal tawfeex incha allah kon ñaari wuute la maanaam def ci tarjumaa man araada ay yajida jamaatan kasira bi xullatillahi wa risqan waasi'an wal fidda kasira wa anwaahul amwaat ak xeet alali yëpp mboolem ko bëgg na jëfandikoo sirru bi mbooloo mu bari ci kattanu yàlla incha allah koo xam ne dafay ànd ak ubbeeku ak wërsëg bu yaatu kon sirru bi ma jox ci loolu la jëm incha allah te jëfandikoo bi yomb lool dangay bind suratul nasri boo bindee suratul nasri nag boo demee ba aaya bii di war a aytan naas moo tax ma ne ila war a aytan naas ci ñaari baat yi bokk di war a aytan naas ta'uddu kalimatayni maanaam nga baamu ñaari baat yi adadu war a aytan naas moom koy baamu muy 999 di adad bu barkeel ndax moo toll ak ñaari baat yi di war a aytan naas nga baamu ñaari baat yi kon adadu nafsi bi muy 999 boo paree nga mottali saar wa waaw incha allah boo mottali saar wa nag dangay bind xaatim murabba bi mooy xaatim bi lañ jox sànq te daan ko indilaat nga sangoo lii juróom-ñaari fan yu toftaloo bu juróom-ñaari fan yi mati nag ngay génne sarax kilo suukar 1 kilo suukar su ma tax saddaxa 1 kilo suukar waaw nga génne sarax 1 kilo suukar li ma bind noonu rek laa leen leer moom laa bind noonu ci suuf incha allahu taala lii képp koo def te bëgg bayra da nga am bayra bu yéeme ci wàllu mbooloo boo xam ne nit ñi da la ñëwal ba nga yéemu incha allah moo nekk ku mën a bind nag danga koy bind ñaar bu dee place benn mi nga takk ci place bi benn bi itam
nga daal di koy sangoo incha allah benn mi ngay sangoo benn mi nga teg ko ci place bi incha allah képp koo xam ni itam am na fu mën a suul mu suul ko fa. xaatim bi nag moo nekk nii sirru bi nag sirru bu màgg la tey bi ma leen ko jox teewu ma sarax teewu ma dara dama naa leen baaxal lépp ndax damay bëj lay ma joxe dara sarax bi am na ñoo xam ni seen kersa dana leen may bu ñu amul luñ jox rek dañuy xaw a am kersa yu woote waaye may naa joxe sirru bi képp koo xam ne am na lu barkelloo du ko barkelloo xayrun wala bu ñu ñaanal itam xayrun alhamdulilah incha allah waaye daal sirru baa ngi nekk sirru bu màgg bu am solo boo xam ne maa ngi koy laay biree yéen ñëpp di wax nag maa ngi sàkk ngeen partager vidéo yi seen mbokk moo xam ni xam ngeen ni vidéo bi yitteel na ko te it ab mbokk daara la boo xam ne mën naa liir mën naa bind bu gisee di dina ko ma defal boppam ngeen wane seen cofeel ci kooku ngeen partager ko wala moom moo xam ne am ngeen cofeel ci moom mu mën a jariñu mën a bind mën a jariñu incha allah ndax ab donga daara moom wax dëgg yàlla boo xasee mën a bind mën a jàng alquran rek moom ay mbiram dafa war a xam li nga xam ni moo koy barkeel ci alquran mënu ko jiima def te léegi lii amul dara lu ci rax ak bokkaal lépp ay turu yàlla yu sell la ñu joxe ñun wala ay alxuraan te sirru yi ma joxe ñu yëpp sax tey lépp daanaka génn ma alxuraan lépp alxuraan la allahu akbar moo tax kon ahlul quran yéen laa may vidéo bi mboolem sëriñ daara yi mbokk sëriñ daara yi ak mboolem ñi nga xam ne alxuraan lañ doy la walis lépp tey jataay bi yéen laa ko may incha allahu taala yéen laa ko dara jaale li mbokk yi di wax yéen laa ko dara jaale wala yéen laa ko pane tabaarkàlla kon ala kulli xaalin na ngeen abonné ci jotaay bii di Firdawsi Asrar su ko defee luñ dugal ci xam-xam rek ngeen mën ko jot ndax suñu yéene mooy laay bidante ak yéen ci xam-xam bu sell boo xam ne lépp ci alquraanul karim lay tegee kon maa ngi leen ñaan jàmm di ko sàkku ci yéen di sàkku seen ñaan bu baax a baax yéen ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh